Youssou Ndour doomi xaram Youssou Ndour complice Macky Sall Youssou Ndour mu ngi fi théâtre de Châtelet suñu doomi ñom ñep ñu ngi ci biir di sonkoriser Youssou Ndour Youssou Ndour doppo ak jam parce que da nga ray suñu doom da nga bokk ak li nga xamanteni ñoo ray suñu doom mënu leena ray plus de 100 personnes au Sénégal mënu leena japp suñu goor suñu jigen tej leen ci kasso bi Karim Gueye Ousmane Diagne ñom ñep ñu ngi ci kasso bi kenn mënu leena lim Kalidou Keita ñom ñep ñu ngi ci kasso bi ba paré ngeen ñew di yaata yumbe fi ci dëkk bi di concert di fecc di ciakaay nek ci yam ngeen ko amati mukk ila yawmidin fi lañuy taxaw ñi nek ci biir ñun ñi nek ci biti bu soobe yalla ak yoonte bi dinañ leen def lu xassaw lu bon ba bu ngeen ñewate du ngeen am jamm fenn on va réduire Macky Sall à sa plus simple expression c'est fini on va réduire Macky Sall à sa plus simple expression Macky Sall ne verra plus c'est notre histoire le périmètre.